salaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di dalal ci ëttub yéenekaay bu BTV li gën a fës ci xëtëb bu njëkk ni di ñu xamal ni kii di président Bassirou Diomaye Faye ni gi ni démb ma nga woon fële ci Côte d'Ivoire jot na dénkante ay kàddu moom ak président bi di Alassane Dramane Ouattara ci lu jëm ci wàllum franc CFA ak terrorisme. Le Soleil moom di ñu xamal ni kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Alassane Dramane Ouattara dinañu gën a wéyal seen diggante ci mbirum coopération ba gën a dëgëral seen diggante ak CEDEAO. Sud Quotidien di ñu xamal ni kii di Bassirou Diomaye Faye bër bu set dañuy samp ab laaj ndax dañuy gis ni ay jëfam dafay xaw a wute lool ak ñi fi jot a jóge. Le Quotidien di ñu xamal ni Demba Kandji mi ngi àddu ci mbiru foncier mu di ñu xamal ni fële ca Corniche lenn lu ndaw la si li jot a xew ci réew mi. Kile di L'As moo ngi ñuy xamal si lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz dinañ si amal ab taxaw seetlu ak toog waxtaan ci lu jëm ci mbiru contrat yi fi jotoon a signé. Libération di ñu xamal ni ñii di takk der yi jot nañoo jàpp si lu toll si 3,447 milliards si xaalis bu ñuul nag bu ngeen ko déggee mooy xaalis boo xamante ni bis buñ demee ba seetal ko mën na doon franc CFA. La Tribune di ñu xamal ni ñii di waa APR jug nañu taxaw ngir gën a wéyal seen ay activité ci diggu langu politique bi. Le Quotidien di ñu xamal ni Babacar Diop di maire Thiès jot na assumé li nga xam ne moom lañ doon teg ci ndoddam si lu toll si 120 parcelles waaye mi ngi ñuy xamal ni 53 si 86 yi rek ñoo jot a am borom. Les Échos ñëw ak ñun si ab jigéen bu ñu dénkoon ab tout tànk mu doon ko sàkku ba dina ci jot a tëdd si lu tolloog fukki atu kaso. ñu ñëw ci Pape Diop ancien maire de Dakar mu ngi indi ab leeral fii ci évidence mi ngi ñuy xamal ni ca atum 2021 kile di état bu Sénégal jotoon na jël ci moom si lu toll si 13 hectares ci lañ ko mujjee proposé site bi di Mbourkat. Le Mandat moo ngi ñuy xamal ni ndaw yu bëri fi mu toll nii yàq nañ seen bopp ci internet bi ñu samp ab laaj ci jëmale ci waajur yi di leen laaj lan moo si seen taxawaay. L'Observateur ñëw ak ñun si drogue bu bees bi ñu nemmeeku fii ci réewum Sénégal jot nañ cee teg loxo ñaari doomu réew yoo xamante ne dëkkuñu Sénégal ay étranger lañ fële ca diggante Colobane ak Médina. ñu jeexale ak wàllum sport. Le Record di ñu xamal ni Europa des Ligue bi demi-finale bi dina dox ci diggante Marseille ak kile di Atlanta. Réew mi Quotidien Sport Plus di ñu xamal ni kii di Paris Saint-Germain dañ ko dóor ci dëkkam kii ñuy wax nag dóorte nag moo ko dóor ba mujjee na toog. ñu jeexalee ak suñu làmb ñu di ñu indi le combat bi passé ni gëni dimanche bi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. Eumeu Sène di ñu xamal ni combat bi moom Pikine moo taxoon muy bëre. Sa Thiès mi nga xam ne moom la doon bëreel te am ndam ci kawam mi ngi ñuy xamal di ñu expliquer ci biir suñu làmb lan moo waral yéexaayam ci diggante bi mu doon bëree moom ak Eumeu Sène. mu doonoon ëttub yéenekaay bi fii ci BTV ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen xibaar.